sëñ bi dafa nekkoon fii fi Touba gii nangami at fekk na booba nekk na fi waaye teewul boobu dafa bëgg a dem rek wéeti bu jàmm boromam Jolof nag mu dem fa foofu ba kibaari googu yi am na fa yenti weer la fa am képp yàllaate liggéey ba tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu gis si ko fa fekk na moom boobu loolu na siiw dem daal moom dana siiw ni dem nga amul man seen sabab lu muy waxi jaxase kat rek diggante moom tubaab bi ñu ko jaxase woon ko ne ko kee doo leen jëmwaane foofee ci kaw la jëm si bëgg a xeex yow rek moo tax ñi ko jëkkoon defal fekk na moom dem rek la bëgg ci sama kanam loolu lépp na maa ngi teew daal mu ca toog na fa ba am bis ku ñuy wax maab du ñëw fa fekk dégg-dégg boobu yi moo tax mu dikk dégg-déggu doole ji yóbbu foofee ak mbooloo moom fa yóbbu maanaam li nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka way ci Jasaawu Sakkoor ñu ne dañu fay denc bal ak i fital loolu foofu nag rek waaw waaye nag maab du nag fekk boobu moo njëlbeenu séet yi ci booba ci mu tàmbali ko ci moom waaw mu ne borom daal naa ko seeti kon ko seet ko ci ñëw wax ma lu fa ne dem dikk yàlla ti bis bu mu ñëwee fekk na bu sambalo bi boobu mooy bul ba Jolof bu ñu financé bi ma bu financé waaw ci suba waaw sambalo bi bay ko ca Jolof ànd ak Jolof gépp ab xale la ñu waaw xam nga buur bu jógee waaw mbooloo la doon bari bari ànd ak gàngooram waaw ak kii fas ñaari góor ak lu ne waaw lépp maa ngi jàll moom man ba mu dikkee Thierno sëñ Ibrahima Fatick nga xam ne moo sañ ci Daaru Muti moo nekkoon Daaru Muti fekk boobu moo fa ne mooy fi mu la gan ñi jaar waaw mu dikk ne sëñ bi samalo bi li moo fi ñëw mu ne ko na tekki te ñëw nu waxtaan laaj ko nag boo xam ne lu yoonam mu ne ko dara dafa dikk rek fekk ma fi ma dikk di ko nuyu si rek di ko sargal maa ngi sama gana yenn dafa ñu ganale ko gan goo xam ne kenn su ko gis ci ngoon ci takkusaan yi ko mu gont di dem waaw rek man mii am na maam bi ñuy wax sëñ Maamu Fall Ñang man nag maa ko Jolof yëpp moom dem àndal daanaka mu ëpp de waa ji am àndal sax ci bari waaw ci takkusaan yi su da ñëw moom it fanaan si fa waaw sëñ bi nuyu moom dal ko dal bu mel ni bu mu dalaloon kale waaw moom moom gont moom la ngi si ko démagut waaw ci suba sëñ bi yooyu sama maam jooju mu dem waaye ne daal fii xëyee nag di dellu tàggu sëñ bi ko maa ngi dellu nag waaw nekk fekk na booba yi mu gis fii waaw moom la xalaw moom lay wax yi bu demee nag waaw fekk na sambalo bi amoon na ab tampon bu mu daa def ci leetaram mu yàqu woon waaw mu yóbbu ko daal di ko defar waaw maa bi dox na ba dikk foofee yi ko defaree waaw seen tampon yu bari ne fa waaw ma ne waaw bii ana ko moom bii waaye ana ko moom bii waa gi ci bopp sambalo bi waaw ne ko bi sambalo bi moo ko doon defar la waaw ne ko ma gis waaye ndax pare na mu ne ko waaw pare na su kay kayit ngi fii yu bari fab ko def ko nii teg ko ci kayit waaw sànni si kayit rek mel ne amu ci soxla waaw mu dem rek mu fexe ba ko yóbbuwaale waaw mu ko yóbbuwaale ba ci suba sax daal di bind benn leetar waaw daal di wax ne man sambalaw bi waaw ci kayit wala ko bind man sambalaw bi maag sëñ Bamba yow borom Ndar defaroo ñu ngi ñëw ci yow waaw sama mag waxoon na la lu ne nii waaw waaye fekk na moom boobu dafa bëgg a daw waaw mu dara woon la dikkal waaw ba nga ko waxee ne ko bis sangam dara ñëw def nangam ci jàkka yi yang ja waaw fekk na mat na ab biir bu sori daal defaru daal di rëy nagam daal koy seet ay seet daal di warlu ay baraay yu jeex lu ne ak sanqal waaw sak yenn seen yi daal di xëy dem rek bis ba nga xamee ne bu ma wax ne doon ne ko boo dikkee waaw naa la nangam waaw wax ji ñanga waaw bis boobee fekk na def na ba njëkk waaw kon loolu itam xëyee nag Ndar di dikk waaw
naka maag si fekk mu yaan ci guddi ga dem waaw fekk ko fa fekk maam Abdou ñaan na moom. ah déedéet sambalaw bi ki nekkoon ak buri waaw dem yëpp ànd ak Jolof yëpp daw waaw mu ne ko man sama man du ma kooku man li ma la wax moom man moom maay dikk maag sëñ ba ma dana ñëw ci yow waaw kéem la waaw woon man nag wóolu la noo ngi ñëw waaw ma Abdou bind lii ak signé waaw def ko ci amulong waaw xam nga tampon baa ngi ci waaw tampon mu sambalaw bi ci suuf waaw ci suuf bu ñu andee defe bu ñu andee courrier ba waaw fekk ci lettre boobale waaw wala nga gis ko tam xati ko daal li bi nañ ma wool waaye nañ ma wool kii nañu woo ma Abdou waaw ma ne ko lii sa yaa ko war a jàng ko fekk moo ko bindoon waaw mu jaar fu mu jaaroon rek ne ko yow borom Ndar man sambalaw bi maag sëñ Bamba ak Jolof gépp waaw defaroo dikkal gi sa kaw ma ne ko li loo ci xam nag xam ci dara mi ngi nii rek leen li laa ci xam jàppi ko rek jàppi ko fekk leen bala ñoo ñëw jàppi leen rek laa ci xam waaw kii nga xam ne moom laa fi dem mu fekk ma ko nag kooku de mënuñu njëkki rek mooy sëñ bi rek waaw ne ko kooku ni ñu waxee kattan bari rek ni mu mel def ngeen loolu des na ko mën a ma ne mën naa ko li ma booleeg espèce yi waaw dinaa ko mën a wax na ko ay ci boobu defoon waaw te dafa ay espèce yu bari waaw jiraaf njaam rek wala chef yi newoon foofu yëpp waaw mu dikk ba ñu ànd ak ñoom dikk ba jeewal mu bàyyi fa ñooñu ñëpp ànd ak benn sandarma waaw sol yére wolof ànd ak moom sama kanam mu ngi fanaan si waaw weesu alxames la waaw ñu fanaan si guddi ga juma ga fan ci suba sëñ Cerno na sëñ bi waa ji moo ñëwati moo Abdou dégg si na ne ko waa ku mu dikk ne ko man de li ma yónni dañ ma lee wooloo de ku mu gëmeewu ko ne ko ayca daal di defar ci bëccëg boobee ci bëccëgu ajjuma bi dafa dajale wax ne mi bëgg yu bari yëpp maa ngi taxaw nag ko def jant ba so ci ajjuma ja ci suba sax ñu daal di wax fi sew nii wax sax la dajal teel sëñ bi génn ci jàkka ja takkal nañ ko fas muy war ba noppi mu woo ma maag sëñ Modou Moustapha ñun ñaar boo noo fa nekk ci di gone fekk ko ci penc ma am na foofu garab goo xam ne sax garab la gudd dañ ko gor léegi waaw wan nañ ñu ko foofu lañ taxawoon boobu fa taxaw fas fa ñu ci di war dañuy woo ñëw ci wetam ñaan suñu ñaari bopp dénk na leen yàlla maa ngi dem والأهل أني تبرخ لمد الذي أنه المدي وخفير